sëñ Bay Thiaw bi nga xam ni xam naa ni këram ak fii ak li muy dégg moo tax mëntu ko muy moo tax mu ñëw muy kuy noyyee xasida sëñ Tuubaa yi ñu bëgg sëñ Tuubaa waaye ni bu tegu ci yoon nag murit bu tegu ci yoon kooku moom xam naa ko bu baax a baax a baax kon ngi lay ñaanal yàlla bu dal fan di nuyu mbooloo bi nga xam ne moom lañ wuy si tey tuddee jëwriñ lay fukkaay bi jëwriñ Pape Thiaw ñu yóbbaale ñi jël si ñëpp waaye di nuyu bu baax suñu waajur bopp di suñu yaay Fat Fay ñu ngi koy jël nuyoo waajur yëpp teg ko ci loxoom mu nuyu ñu leen di sant bu baax bay moom daa war loo man lenn ngir Sëñ Tuubaa nee na fu ma la gis naa la jox addi Sëñ Tuubaa yàlla nga Sëñ Tuubaa loxo bi ko teg tuuti na lool waaye loxo Sëñ Tuubaa moo gën a gàttal lii moom du ma ko jox kenn sama njaboot laa koy jox moom bañ naa ko saa bu ma joxee dara dama ci jënd dara suukar wala dara jox ko sama njaboot di lekk moom jërëjëf dafay ñu gàttal rek ci xam naa lu gàtt leen doon nag waaye mu nekk baati soññ tamit ndax li nu tax a bàyyi suñu daayira ñun ñëpp ñëw teew si fii yaakaar naa ne liggéey bu ko gën a rëy amul ndax am murit bu xasee ba engagé ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ci daayira bis ñëw nga fomm sa daayira la tax nga fomm sa daayira loolu war naa rëy ndéem xam nga lan mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa du nag jàpp nañu liggéeyu Sëñ Tuubaa moom am jot la def ko ñàkk jot nga def leneen ñun ngénte sax dañuy taxa bàyyi lay ngénte dem seetaan football sax daf ñuy taxa fomm day des fois yëngu-yëngu am sax nga fomm day ci déggu yóbbu àdduna rek waaye ñàkk a xam nag lan mooy liggéey Cheikh Khadim waaye yoon la nag ñuy fàttalee ni nu war a àndee ak sëriñ bi lan moo nekkoon jubluwaay ci nun ndax yoonu mooy su sosul bari ki dem rek ci ay loxo la jaar ba ñëw ci ñun ña ko sàmm ba mu agsi ci ñun ñu ne war nañ ko sàmm nga jox ko suñuy sët ñu tuddal ko téyewaat kon lay tax nga mën ko sàmm nag dafa am yoon way jaar ba man ko sàmm bu ñëwee man koo jox li dal islam nag mooy dal yoonu murit islam melul woon ni mu mel bariwul woon ay pàcc waaye lu ne dañ ko dégg ahlu tasawuf wahabi Ibaadu Rahmaan ak ñeneen lu ne ngay dégg ci ne ay ñëf ko ay pàcc ay kuréel loolee nag day néewal doole l'islam loolee nag moo dal yoonu murit fi mu toll ay pàcc lañ ko bëgg a def te yoon wi kenn dong la moo engagé woon diggante ko boromam ngir ramu xeetu Seydina Muhammad loolee dañu war ko xam bu baax a baax Sëñ Tuubaa ramu doomu aadama moo ko tax a ñëw ku xool xasida gi sëñ Bay ubbee léegi di bokkal moo kaaw kooku mooy feuille de route yoonu murit bu bëgg a jariñu Sëñ Tuubaa sa feuille de route Sëriñ Tuubaa nee na la mooy bii ak Masaalikul Jinaan mooy feuille de route bi wër murit war a jaar ba mën a jariñu ci Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa du caagi ni nga bëgg rek ak ni ko xalaate ak ni nga ko xalaate ne noonu ngay jariñu ci sëriñ bi déedéet Sëriñ Tuubaa dafa naa tracé ni la nii mooy yoon wi nga xam ne moo jëm si ci man kon Sëriñ Tuubaa ngir nga mën a jëriñ ci moom da ngay jaar ci yoon bi mu la jaarloo wax na fii ni saxaaba yi ni ñu meloon waaye ñun bi koy jàng ñun mélodie bi moo ñu yóbbu ci neexaayu daaj bi ñun moom la ñuy dëgg mu neex loolu dañ ci am ci yàpp waaye ak a neexoon nga xam li Sëriñ Tuubaa di wax ci xasida ko saxaaba yooyu ak tappale nekkuloon ci ñoom saxaaba yooyu ak parparloo nekkuloon ci ñoom saxaaba yooyu bëggante bu sincère moo nekk ci ñoom daan dimbalante bu wér jàppante
la ma waxoon ci njàmbali rek waa kër nangam waa kër nangam waa kër nangam ana waa kër Sëñ Tuuba ay pàcc lañ def kuréel bi fi toll pàcc bii day doxe nii bee murit doxe nii bee murit doxe nii ndax képp yokk yoonu murit bind yoonu murit nii laa bëgg ñu doxe ko ku yaakaar ci man nii laa bëgg a doxe ko ndax kooku moom ñaar la woon wala ñett yaakaar naa kenn la woon muy Cheikh Ahmadou Bamba sëñ bi wax na ko léegi nee na yàlla sama borom wéetal na ma perma ci nguuram gépp afradu yan baaxil karim la sëñ Tuubaa wax yàlla sama borom per na ma ci kuréelam gépp man kenn laa moo tax waroon baana li kulli man lahu maqulu kaw nii xaalixil baraya ay képp koo xam ni yàlla sama borom may na la nga am xel xam nga ni man Cheikhul Khadim kéem taan laa ci kéem taan suñu borom am na fu mu waxoon ni baana li kulli man lahu maqulu ana wasilati wa rasul kon jëmm jooju nag ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax rawatina ndaw yi léegi la saytaane waxoon lancé défi Serigne Touba ni ko yaa ngi dem waaye fu ma lay jaar mënul ma dara waaye dinaa am fu may jaar ci sa kuréel gii ñëw ñii ñëw ëllëg ci sa xasida yi lay jaar yàqal leen ba duñ mën a jot ci yow mbokk yi ndax ak suñu foofu wala dégg dañu waxante dëgg rek xasida yi ñu ngi koy jàng guddi ak bëccëg waaye tey la xale yi gën a bëgg àdduna tey la xale yi gën a sànq tey la xale yi gën a wuti li nga xam ne mooy seytaan xasida ngir nga mën cee jariñu da nga koy jàng ni ko borom bëgg waaye doo ko jàng ni ko bëgg da ngay gis ku toog ci basamu daayira yor portable la fi nga toog jardin àjjana la mais nekkatoo ci jardin àjjana yaa ngi ci majalis si saqawa man nga teew ci biir jàkk ji nekk ci biti parce que bu fekkee ne yow yaa ngi ci biir daayira bi toog ci biir basamu daayira bi yor sa portable di suivre match boo nekk ci Europe wala ngay suivre carte ga te ñu ci bari ci basamu daayira dañuy toog di carte la ñu ci bari ci basamu daayira dañuy toog di carte am na ñoo xam ne ci biir jumaa la ñuy toog di suivre match ba nekk Europe mbokk yi dañu nax suñu bopp Sëñ Tuubaa ci lu leer nañ la nekk ci lu weex tàll la nekk murid bu bëgg a jëriñu da ngay seeti yoon bi Sëñ Tuubaa digle nga yor see jàng suñ soog a jëriñ sànq ma ko waxal Pape ma ne ko li ñu dal ñun man dama yërëm ndaw yi ñëw ëllëg ñun Sëñ Tuubaa dimbal nañu kenn mën ñoo këf waaye ndaw yi ñëw ci kanam tuuti fii ak 5 ans yërëm naa leen bu baax a baax am na ñoo xam ne ay fiir la ñu taxaw ci yoon bi di leen dévier dañuy bàyyi ba sëñ kan di defar li mu defar fexe ay xale yu tuttànk yii miinal leen sëriñ bi tàggat leen ba ñu miin Cheikhul Khadim miin xasida yi bëgg Sëñ Tuubaa amatu ci sago ab jàngur jóge fële korkoral xale yooyu xëcc leen ci boppam fexe ba naan seen yuur yi ni leen li leen di jëriñ ci Sëñ Tuubaa fi la nekk mais ki ko tegtal ba mu xam Sëñ Tuubaa tegtal ko ba mu baax na jàng xasa yi di ko tegtal ba mu mën a liifal ci xasida yi mais sëñ bi kooku bu fekkente ni kooku bëgg ngaa jëriñ taalibe bi rek bàyyi ko sëriñ boobu bàyyi ko kookee dina ko tegtal yoon bi waaye léegi nag li amoon jëm ñu ko wax li ñuy wax taxadiyaatu daaxiya ak taxadiyaatul xaarija ci yoonu murit te kenn yi mu ci teg baaraam moo ci nekk moo tax dañuy naxati moo tax daayira yi yaraax moo tax ngay gis daayira mu kumba ci yàgg bu daan ruus parce que dafa am yoo xam ne dañoo taxaw ca biti nga defar ba pare ñu rëccuwaat ndànk tëye te ci yoon la ñu nekk waaye seytaane waxoon na ko Sëriñ Tuuba nee na yaa ngi dem waaye fi lay jaar ndax sa taalibe yi wan leen am riir ñuy riir di wuti loolee te bu ñu demee ëllëg sawar la ñu nekkee ci sëñ bi li jugu ci sëriñ bi bari na de waaye ñëpp du ñu àgg dañ ko bàyyi xel baax a baax bokk na ci li Sëriñ Tuuba doon dénkaan yi néew na yow taalibe bi nga xam ne aju ci man maa ngi lay dénk ñeent bàyyi ko xel loolu bokk na ci liy tax yow nga mën a am pas-pas ak jom joo mën a ëssee ci man sëriñ bi waxoon ne yow maa ngi lay dénk arbati asiyaa yi waaye dina tere ñeenti mbir tamit bokk na ci li sëriñ bi tere woon taalibe bi ngir mu mën a am lazatatul ibada ban neexu jaamu yàlla bokk na ci néew lekk
ab murit bu bëgg a jariñ Serigne Touba bëgg a am bànneexu xasida bëgg a am bànneexu liggéey Serigne Touba da ngay néewal say lekk néewal say lekk mooy tax ngay fukk guddi ab murit Serigne Abdoulaye waxoon na ko nee na nelaw bi fi Serigne Touba jógee dañ ko tal waaye mag ñi taluñu ko woon mais ñu léegi dañuy tëdd di xaar nelaw kon bokk na ci liy tax ab murit mu mën a jege Serigne Touba mooy ne néewal lu muy nekk boo xiifee lekkal waaye bul forcé des fois may gis yenn murit yi ñuy photo plat yu rafet teg sëñ Mountakha ci biir di ko publier loolu yow yaa ngi tuumaal sëñ Mountakha kooku tànnalee dagul loolu responsabilité gàll ci boppam loolu su murit yëpp ñi mbiri murit yëpp ñu teg ko ci loo tax kooku tànnalee dagul lu noos kon néew lekk bokk na ci lii tax murit bi am pas-pas am jom mën a wuti sëñ Touba bokk na ci li sëñ Touba tere ne yow taalibe bi nañ ko wattandi bu baax a baax mooy bari nelaw kasar naw ab murit ko ta bari nelaw murit bu bari nelaw rek say jéegu ci sëñ Touba day yeex te lay sabab nelaw yu bari nag mooy lekk bu bari day tàyyiloo ab taalibe moo tax am na fu sëñ Touba wax ni malayka yi dañuy tiit di jooy ñoom malayka yi bu ñu gisee murit boo xam ne buy lekk dafa bari parce que lekk yu bari nelaw rek dañuy topp kon yow murit bu bëgg a tàggatu wuti sëñ Touba wattandiku lekk bu bari wattandiku naan yu bari wala dikul nelaw yu bari bokk na ci tamit ni sëñ Touba tere ab taalibe mu xaalatatu naas bari looy jaxasoo ak nit ñi ci lu njëriñ ñun ku ñu gis jaxasoo moo tax ku ne ngi suñu biir ku ñu gis jaxasoo moom moo tax lu ne ngi suñu biir phénomène bi xew ko ci dem metti murid yëpp mais jaxasoo koo wut te jaxasoo moo ko war Sëñ Tuubaa dafa ni wax tawari jaale qabla shu'bi wala tusaa'ir xubran aw zaara xamal la Sëñ Tuubaa ko ca Masaalikul Jinaan na ngay tànn sa àndandoo na ngay tànn góor gi ngay àndal lu njëkk ngay jox solo parce que boo jotee koo jonjoo koo des jonjoo moom da nga jonjoo koo xam ne dana la jonj te bu la jonjee dana la riis la ma xam ne dootoo ko mën a ji kon da ngay tànn ñu ngay àndal xasida la gëm del tànn ànd ak ki gëm xasida waaye bu fekkee da nga di am jànkatu xasida la da ngaa bëgg a bokk daayira di ànd ak mbërum lamb sëñ bi da ngay dem lamb di dem daayira kan boobu doole bële daayira dina jot lamb jot nga bàyyi fi daayira bi def ca lamb politiciens yi nga xam ne ñoo ànd ñoom da ngay gis murid yoo xam ne daayira day am ñu àll ak ca politique ba bàyyi daayira ba la ko war a da nga ànd ak ko te ànd ko ànd ak Sëñ Tuubaa da ngay nekk Sëñ Tuubaa baax na murid bu la daa man Sëriñ Tuubaa képp rek waxul dëgg boo ko tàmbalee tuuti ànd ak moom da nga xam ne waxul dëgg bis la ñëw mu bàyyi fee Sëñ Tuubaa ànd ak leneen waaye murid bu yem ci Sëñ Tuubaa rek barki Cheikhul Khadim boo duggee bàmmeel gis Sëñ Tuubaa boo amee njàqare gis Sëñ Tuubaa soxla boo am Sëñ Tuubaa taxaw waaye nag loolu taxawaay la laaj bokk na ci yii Sëñ Tuubaa digle bokk na ci li sëriñ bi boo ko tere woon di nekk ci geru sa mbokku taalib bi balaa mbokku taalib boo xam ni bu wéetee ma nga nekk ci deru Sëñ Aliou Diop di ko yàq lu mel ni xamee te bu toogee moom gis ko mel ni ku bëgg a forwat balaa na koo xam ne bu toogee ci bërëb ma nga nekk ci deru Sëñ Bara Samb te bu ko gisee mel ni ku bëgg a forwat loolu jikko naa fekk la murid bu ngay def da ngay sonn waaye doo jëm Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa set wit ku set wala ku bëgg a set nga koy jige Sëñ Tuubaa bopp mais mënuma gëm man ngay jàng xasaayid nuuru daayira Jaalibatu Raqib nuuru Absar ja saa boobu xasida yi bu jeex nga jël beneen te sa xol bi mën a defar lan moo tax question la bu murid bi war a posé ko lan moo tax man baaxuma lan moo tax man mënuma supporter sama mbokku taalibe bii am na koo xam ne bu mbokku taalibe bii àddu wala mu def dara xol baa ngay nuux nuuxi bu dee yoree oto sax ñu ne moo tax suñu keesu daayira bi est-ce que du daayira bi est-ce que du kii liggéey suñu ko li nga xam naa ko baax a baax. li nga wax xam naa ko baax a baax. kees moom li nga fa ut bëreetul. kon nañu gën a defaru waaye li tax ñu defaru nag mooy tënku ci ndigalu Serigne Touba kon ñeent yooyu Serigne bi nee na murid bu bëgg a dem
jariñu ci moom na nga wattandiku lii bari looy lekk bari looy nelaw bari looy jaxasoo nit ñi ak nekk ci deru góor yi lii murid bu koy def da ngay sonn rek deel dóor 490 jaani ba ta maraq bis bu nekk nuuru daari bi te nekk ci deru góor doo dem fenn am murid dafay yaatu day am sadatul xaj wërte nekk si moom bokk na ci tamit Ibrahima Abdoulaye ibn Abduraham dafa wax ni liggéey naa téeméeri wàllu Sëñ Tuubaa boo demee ci maj moomu suxraa boobu sëñ Abdoulaye moo laal muy dénkaane yooyu Sëñ Tuubaa di dénkaane nee na liggéeyal naa téeméeri wàllu waaye wàllu ma liggéey su ma paree ñeenti la may dénk ni ma la gi sax na ko wattane ku baax a baax mooy tax nga mën a àgg ci yàlla Abdoulaye ibn Abduraham ci wàllu yu mag la bokkoon kon ñu wattane ko loolu bu baax a baax a baax bokk na ci tamit sàtt yi ci yoonu murid mooy sifaatu saadiqul murid bi ixtisaar wàllu bu mag Abdoulaye Abdoulahab ibn Charad dafa laaj sëriñam bi ñuy wax Aliou Xawaas ni ko dama bëgg a dégg melo yi nga xam ne mooy melo murid saadiq moo tax Sëñ Tuubaa jël ko way ko fële sifaatu saadiq mu ne ko moom maa ngi lay dégg na nga wattandiku bu baax a baax bokk na ci yooyu mooy seetu ko fi mahabbatu cheikh yi dëggu ci bëgg sëb sëriñ yomb na ci lambañ waaye lu jafe la nag man bëgg naa sëriñ bi yomb na ni ci lambañ waaye lu jafe la nag kii jëfe ñun nag bàyyi na murit bu naan ma bëgg sëriñ bi te bu demee sëriñ bi nee na nangam nga teg sa xel yow seetaan sa bopp sa murit des na kon nee na da ngay dëkku ci bëgg sëriñ bi dëkku ko wér a wér a wér bokk na ci tamit ngay melowoo ndigali sëriñ bi yi ma wax léegi bu fekkoonte ne moom sa murit dëggu na da ngay daal ni man de lii comme que nekkuma ci woon naa jéem a sóobu ci lii sëriñ bi wax saa bu dee ñu ne sëriñ Tuubaa nee na rek la la war yow murit bi mooy jéem ko jëfe da nga koo war a jëfe jéem koo jëfe boo ko ñemee jëfe rek sëriñ Tuubaa gàttal ko sëriñ Tuubaa bu ko jéem a wuti rek mu gàttal ko barke sëriñ Tuubaa ba ko ñetteel mooy tarkul ixtiraat bari gaar nga bàyyi gaar sëriñ bi nga ni waaye bare na murid yoo xam ne fii doon boo nee sëriñ bi nanga ñu ne mais waaye nag waaye ba murid du nga wax tekki sa laxasaay doo àgg mukk kon dañu bàyyi gaaram ak sëriñ bi def nangam wala wax nangam nga naan nangam bi sëriñ bi ko defoon wala nangam bi sëriñ bi nangam déedéet ak murid du gaaram def sëriñ waaye bokk na ci tamit nga bañ koy gaaral wala bi baatin la wax donte sax da nga koy def ci suuf te kenn du ko yëg da nga war a bàyyi gaaral fii léegi nag moo xam ci guddi lee doon aw fii na xale wala ci bëccëg waaye tamit aw ay bët yi donte sëriñ bi nekku fi yaa ngi dégg ni sëriñ bi neen nangam da nga war a bàyyi ko wala sax fii xudurihi wala ci ab teewaayam sax da nga war a bàyyi di gaaral sëriñ bi waaye bokk na ci nag salabul ixtiyaar nga rëcci ak tànn te tànneefu sëriñ bi nekk sa tànn ab murit li sëriñ bi tànn rek moo war a nekk sa tànneef waaye waroo seet li nga xam ni mooy li nga tànn yow nga tëgg ak tànneef sëriñ bi tànneefam moo gën ci yow taalibe moo tax mu ne la nga daal di rikkeeku nag ci mboolem loo xam ni ak tànn la boo xam ni sëriñ bi tànn moo tax sëriñ bi daal di koy woy nag lii daal di koy nag sifaatu saadiqul murid ixtiraar arbaatun ixtiraar ma daal di ne foofu mooy sidqu fi mahabbati cheikhi abat suma imtisaali amri xaysu warat wa tarkul ixtiraar mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma raw fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al-muridiina fa yudriku sixaat gis nga Sëñ Tuubaa ni mu ko wooyee ndax Sëñ Tuubaa moom lépp lu am njariñ indil na ko taalibe yi way ko nag mu neex lii fi doon boo jàngaloon xale bi fii ak suuf mu daal koy bokkal nga firil ko ko ne ko nag lii mooy melo murid mais bare na daayira yoo xam ne boo fa demee sifaatu saadiqul murid jàngaluñ ko xale yi moo tax xale bi su xëyee lu mu gis rek yaakaar
yaakaar ne ci yoonu murit la bokk yoonu murit lu bari bokku ci di ci bokk ci jamono bii néew nañu jàngal xale yi melaw murit nu war a mel moo tax sëñ Aliou day sonn ci taalibe bi ba pare taalibe bi gis kenn rek daal di teg ñëw teg di leen diir mbagg nag loo wax mu ne waaye fekk yow yaa ko tàggat ci loolu da ko waroon jàng ni ko am murit li mooy melaw kon nañ ci góorgóorlu te ñu wattandiku lu ñu gis yaakaar ni dafa munu ab sëriñ rek ñu doon wuti ab murit dafa war a way ab murit daa war na jàng ci Sëriñ Tuuba wala moo def dara na nga laaj loolee ngay dugg lan la ndax ci murit bi la bokk wala bokk ci kon ñu koy ngone ko sunu kàddu tey jéem cee góorgóorlu baax a baax waxtaan bi ñoom sëñ Abdou Gueye ak yu ñoo mën a daaneel murit bi waaye man sañatuma wax ci Sëñ Tuuba di ko waxal ci loo xam ni dëgg ma ko ci moom rus naa ko sama diggante ak Sëñ Tuuba ndax koo xam ne Sëñ Tuuba dafa ne innaka la tahdi ila siratal mustaqim leneen loo tegtal nit ñi ci lu yoon siratal mustaqim war nga Sëriñ Tuuba te nag am na ci murid ñoo xam ne Sëñ Tuuba wax na leen ni leen yow da ngeen di gindee ci yoonu siraatal mustaqim yàlla may dégg ak topp bu ñu fi jógee lu ñuy defati nañ ko teg ci yoonu murid dañ ko teg laaj yoon wi lu mu laaj ndax li ci la bokk ci bokk ñu génn ko ci xale yi nañu fexe ñu jàng Sëñ Muntaxa nee na nañu jàng jàng mooy tax nga mën a xam fi ngay teg sa bu ñu jàngoo danañ mën a xam li Sëñ Tuubaa digle rawatina nag du xadal xaaj bi dañ koy jàngale ci daayira yi yar gi manqué na ci daayira yi yar yi manqué na ci daayira wala nga koo xam nga daje yenn xale yi am na ci ñoo xam ne tubaarkàlla ñu ngi ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kattan waaye yar gi moom xaw na manqué ndax am na xale yoo xam ne joxuñu kenn war ma da ngay jànloon nit ñu baal sëñ maa ngi daaneel da ngay gis sëñ Aliou bi wax wala sëñ Balla di wax wala kenn di wax li muy wax yow taalibe bi leer na yow li muy wax nag xamoo ko te yow sa njëriñ nga yor sa nuuru daara yi bu jeex nga ubbi beneen bu jeex nga ubbi beneen te li muy wax yow yaa ko yàqu loolu dañ koy waxtaanee bu ñu ñëwee ci basamu daayira yi waxuma fédération daayira yi laa wax bu ñuy joxe information yi wala ñuy waxtaan ci sëriñ bi di joxe dars yi nañu ub suñu téléphone yi nañu ub xasida yi ni jàpp jëwriñ damay wax ñu koy dégg waaye da ngay pare ci daayira kii naan lu jëwriñ wax kii lu wax booba yow nekkoo ci daayira yaa ngi feneen ñu ngi dégg lu baax yàlla nañ Sëñ Tuubaa gàddoon boppam ñu ngi dégg lu baax a baax dañoo am na ci gone te ñu daf ñu ci liggéey bi kon faw ñu gàttu leen teg leen ci yoon bi Sëñ Tuubaa bëgg dee leen laaj seen magi taalibe yi lan mooy yoonu murit wala ngeen dem jébbalu ji laajal sëñ Aliou mi nga xam ne moo la teg ci sëriñ bi nee ko Seydina Aliou dama bëgg a jébbalu dama bëgg a wutal ko wala dama bëgg a teg ko ci yoon moom danaa teg fi mu war a teg waaye bari na sëriñ yoo xam ne jamono gi génn naa ko ci jëm Cheikh Ahmadou Khadim yàlla bu ma jëlee ci yoonu murit ay fiir lañu ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ko démb tey soog a ñëw demal ci Masaalikul Jinaan sama benn waay bi ñuy wax Abdoulaye Diop dafay waxtaan ci benn tànt di waxtaan sëriñu fiiraangoon yi melokaan yi ñuy yor boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa mi ko fa wax di ko wax ba ci yàgg sëriñ bi daal di yónnee ni ko neel kooku na bàyyi li ñuy wax fii du place am est-ce que bokkul ca moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh